Fati. Fati. Oui. kaay. Biraago lan laa ci yow da ngay woote rek. dama la bëgg a yónni. am foo ma yónni ataay naar laa la defal nii mu légère. bi moo baax ndax boo jëlee mag. da ngay moytu yu dëgër yi. wóor na de. damaa bëgg nga demal ma si Papa Ndiaye. waaw. boo demee. lampelet yooyu ma ko doon wax ci suba. waaw. na ma ci jëndal ñaar. amul problème. ma def ko ci mbedd mi. waaw. ci ñaari koñ yi. ndax jamono ji l'insécurité bi nga xam ne nii moo nekk ci réew mi. agression bi bari. waaw man nag du ma xaar nag mairie ñëw di ma leeralal sama buntu kër. ah wóor na de. waaw. Entrée. Entrée. waaw. salaamaaleykum maaleykum salaam. maaleykum salaam. Esso ngi nii ah. ça c'est ma copine. ci la nekk. namu naa la yaa ngi ci jàmm. Esso namu naa la. yaa nekk nii. bisimilah kay toog. yaa ngi ci jàmm. jàmm rek. ça va bien merci. Asu na nga def. maa ngi fi. alhamdulilah. waaw c'est Daal di Assou c'est ma copine. Assou na nga sama def. xarit benn bakkan. waaw waaw. moom xanaa nekk fi woon. déedéet papam lañ affecté woon mu dem. loolu ñu tàggale de waaye moom ay maa ngi moom ay xarit benn bakkan. looloo tax kay ci sa xarit yi xàmmeewu ma ko ci. xàmmee woo ko loolu la. dëgg la na nga def. maa ngi fi. yaa ngi am jàmm ba. jàmm rek. taarikaal. ça va yow foo nekk léegi. léegi maa ngi fi Mbour. Ah, yaa ngi mais maa ngi ubbi benn prêt-à-porter à Saly. ah c'est léegi bon. ma daal di ànd ak sama rakk ñëw fi dëkk fii Mbour. Nabou. mais xam naa ne jotoo leen Non, xamante Nabou yéen jotuñu ñaar. xamante. mais dama jël fii appartement. foofu lañ nekk ñoo ngi dëkk Saly ñax-ñaxal. léegi tey dimanche bi liggéeyuma. ma ne xaaral ma ñëw seet si la. ah Def nga lu loolu baax rafet. na yow maa ngi yow dañoo yàgg te bëggante lu rafet. te dama laa namm nag torop léegi xam nga nu ñuy def. xaaral ma dugg ci biir te ñëw sama waxtaan ak yow moom xam naa ne moom du yomb moom. xaaral ma dem te ñëw. kii nag sama xarit lañu nii nag. na nga def nag. maa ngi fi. yaa ngi am jàmm ba. jàmm bu baax. taarikaal la. man de bi nga duggee ci biir kër gi damaa noyyiwaat gis nga xetu aljana googu nga xam ne waaraatekat yi moom la ñuy waare moom nga dugal ci biir kër gi. ah loolu de for na. nekku ci puy ci saal bi. waaw waaw. loolu de for na bu baax. ah man ñu mel ni yow di xeeñ ñu neex dama leen a taamu ci ay jigéen. Asu kii nag bu dee sa xarit dama bëgg ngay wax ak moom ndax xetu waañam gi muy yendoo ba ngoon moom lay toog ak man duma mën a noy bu ma waxee mu ne ma da nga bëri wax. waaw mën ngaa gis koo xam ne loolu laaj ci tisi gani laa ba ci jas neen dernier cri boo tijjee armoire am fekk ko ci te man bala mu koo gis mu sañte solu xeeñ lu neex day dem njënte wala muy dem tuur. ah loolu de for na man de sa genre yi laay wër ñi nga xam te ne dañoo ñeme defar jigéen. ah waaw. man nag ñu mel ni yow tamit laay wër. mbaadu. waaw ah waaw loolu for na. te xoolal li ma doon ñaan yàlla waaw. mooy bu may takk ñaareel day juboo ak sama aawo dama bëgg nag nga jox ma sa numéro comme ça ma di la woo ci suuf ba keroog bunt bi di ubbeeku may soog a dugg si. yaa wax lii. maa ko wax. ah waaw. Assou yaa ngi toog. maa ngi toog Ndar fa. daa neex de. waa Ndar moom dafa neex. dafa neex gis nga ko. Biraagu Ndar mi xanaa gisoo nu mu mel. dama laa namoon torop damaa génn nag yónnee la lu seet. Bu baax. nga naan. boo pare nag ñu ràcc nag def suñu waxtaan yu baax moom sax du ko fekk. dëgg la. Fatou jaru ko. ah lu tax. Fatou sa jëkkër ji daf maa bett. ci Biraagu loo naka def sama gan. fu mu toll nii mënuma sa wax ngir xol bu jeex. Biraagu loo def sama gan. sa jëkkër ji bi nga génnee buntu kër gi amul lu ma waxul lu mu la waxul rek dakaa fàtte. man Fatou. yow Fatou. nee na mosoo su def lu baax. man mii. xet bu bon si yow la fekk baax Fatou boo duggee waañ bii boo ñëwee li nga sol moom nga koy taajalee. man Fatou mii. yow Fatou mii te Fatou yow mi nga xamante ne si yow laay royee lu baax rek nga xam moo wax lii. moo ko wax. dëgg te xamul na ne sama diggante man ak yow xaju si. daa yow ko yow dégg. laay waxal sëñ bi yow Fatou bu muy dugg si biir kër gi lan la wax man doomu ndeyam laa mais lenn moom dinaa ko wax sa ñaareel boo koy takk du si mën nga koy jaarale. yaa def lii. Biraago tey am na li nga xamante ne tey bu mu nekkoon place Fatou mii bu ñu ma ko defoon du ma neex kon Fatou mii tey luy metti si moom du si man lay jóge. yow na sa xel dal amul problème yow sama diggante ak yow kii mënu koo yàq góor du ko yàq dafa yàgg démb la du tey du ma ne def nga de dama naa la defati nga sa mënin yow daal nii rek nga nar a nekkee ak man yow mën nga ne jigéen ju fi jekk nga ne ko yow la ma yàlla booleel jigéen ju la romb nga ne ko yow la ma yàlla booleel waaye nag yàq nga ko kii sama diggante ak moom mënoo ci naada ñu ngay ñàkk jom ak sa koppati bu ñaaw cim yow maa la xaar. boo bëggee ñaareel feneen nga koy uti jee mais du man yaa ngi may dégg nii rek ngeen di def tas seen kër. bu mu tàngal sa yaram bu ma ne xujju laa wax yow nii rek
yow maa la jépp. kii man xawma fan la ma toppee rek lu ma laal rek mu ñëw laal li lépp ak man la xale bu baax bi ñëw dugg jommil ma man mel ni jinne sama biir kër